incha allah na mu gën a yaatoo ngeen fi taataan xibaar yi ci Walf FM 99.0 bu nees gisee ñu sooboog yéen ci ñetteelu xaaju xibaar yi. Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéen kay. bu nees gisee ñu fas yéene fekkook yéen ci xibaaru yéenekaay yi fas yéene ci dalal Seydina Omar Ba Seydina ñu ngi lay nuyu. président de la jox sa wàccuwaay. naka yitte yi. di am mbégte di jàkkaarloo yow saa su ne ah. bég nañu lool ba. weekend bi. jërëjëf alhamdulilah. c'est très bien passé. waaw ça a été. alhamdulilah. jërëjëf Seydina Walf. waaw digital beeg Adama Ndiaye ci machine. Mangok l'équipe technique matinale. Mangok Seydina itamit ci matinal gi nga xëy si ndax 3 heures et quelque nga yeewu ngir béy si waar ci waar wi. ñoo yéent jërëjëf Seydina ñu bëggoon a yee askan wi nag ci lii réew mi fanaanu ak la mu yendoo démb Walf Quotidien xëy na ci. waaw Walf Quotidien Abdoulaye dafa xëy dellu soit aide à la presse demandé ni ba li nga xam mooy bàyyoo ko ci nguur gi jëm ci tasukaay xibaar yi Cheikh Niass nag génn ne yëkkati kàddu di ñaawlu kon boo du côté nga xam ne gouvernement bu Sénégal wane ne ko ci ndax gis nañ ci jamono ji nga xam ne ñu ngi jël groupe de presse bu mel ni Walfadjri di ko jox ñaar fukki millions ci francs CFA ci jamono ji les groupe de presse yu doy ni Walfadjri ñu ngi leen jox lu ëpp téeméer millions ak lu teg ci suñu koppar noonu la ko yéene kaay ngir Walf Quotidien xëy fësale moom mi di Cheikh Niass jàpp ne lii daal wax dëgg yàlla neexul ba neex waaye ak boo du côté la ak par rapport dëkk da cee wane ba tax mbir yi du ko bàyyi mu jàll ni ki aljuma ji dana fas yéene jàkkaarloog taskatu xibaar yi ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre lay doon fii ci màkkaana groupe Walfadjri dimanche ji di yemoog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru octobre mu fas yéene amal ab sitting boobu ne da cee fas yéene boole waale jaay lenn ci ay moomeel yoo xam ne ni si Lamine Niass moo ko amee lam ci jub rek mooy gën a dooleel groupe Walfadjri bi nga xam ne jamono ji état bu Sénégal dañoo taxaw temb rek ngir faagagal ko noonu loo ko yéene kaay giir Walf Quotidien xëy fësal leneen itamit loo xam ne yéene kaay giir Walf Quotidien xëy na ko fësal Abdoulaye te moo di état bi nga xam ne jamono ji daanaka jeu wuñu jeu bi noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale ndax ci jamono ji nga xam ne ñu ngi bàyyi Amadou Ba di déroulé nekk ci Sénégal di ko wélu ci jamono jooju ñi nga xaj opposition bi daal ngir wàcc ci mbedd mi man amal seen caravane noonu la ko yéene kaay giir Walf Quotidien xëy fësal Abdoulaye révélation lu ñu dikkee. waaw révélation yéene kaay xëy dellu si waat ci convoi Khalifa Sall bi nga xam ne daal moo di ci dañu ko tëye fële ca fii mu laal toll si 2 waxtu préfet moo jël dogal gu ni mel jaarale ko ci takk der yi lañ ci jublu lañ teg ci loxoom daal mooy que amul autorisation mu nekk nag loo xam ne lu mu ñaawlu la moom Khalifa Sall ak ñoom noonu la ko yéene kaay gii di révélation xëy fësal l'info lam ñu jukkil yéene kaay gii di l'info ne mbir yi bu doon di football la bon daañu wax ne Khalifa Benno Bokk Yaakaar daanaka duñu nekkuñu ay ñu fair play noonu la ko yéene kaay gii l'info xëy fësale ndax mënuñoo nangu si jamono ji nga xam ne ñu ngi bàyyi seen candidat di wër Sénégal di gëweelu ci jamono jooju léegi ñu ngi xañ candidat yi fare ci opposition bi kon ñoom it ñu wàcc ci mbedd mi manifester comme ñëpp maanaam amal seen caravane comme ñëpp noonu la ko yéene kaay gii di l'info xëy fësale Abdoulaye yéene kaay geneen di Tribune yéene kaay gii di Tribune ne Amadou Ba ma ngay battre campagne ci jamono jooju léegi nañ opposition moom lu ñu mobiliser fenn noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale Malick Gakou ma nga woon fële ci bëj-gaana réew ma waaye jotu dugg alkaati yi ñoo ko fa bari xamal ko rek doo mën a dugg ndax amatul autorisation Khalifa Sall na ko noonu Bougane Gueye Dany boo fàttali ko ay fan yi weesu dara na ko fële ci Kousanaar noonu la ko yéene kaay gii di la Tribune xëy fësale Abdoulaye yéene kaay gii di L'As Mohamed Boun Abdallah Dionne la dalal ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naatangoo yi moom jëruñ ci ko jëwoon ma ngay wax relation gi dox ci diggante mag Macky ak Amadou Ba yi gis na ay kàddu mag di wedde ñi wër di wax na ab deal gu dox ci diggante mag président Macky Sall nee na loolu deal amu ci yéenam ak bëgg-bëgg mooy liggéey Sénégal loolu moo tax mu samp ndëram noonu la ko yéene kaay gii di L'As xëy fësale yéene kaay geneen réew mi côté réew mi yéene kaay ne grand politiciens yi ak société civile yi ñi nga xam ay agressé la ci wàllu droit ñoom ñu yëkkati seen kàddu kon di jubbanti ci la fal nee nañu la nga xam ne def na ko jëmale ko ci fiche de parrainage yi loolu moom du dëgg du yoon noonu la ko yéene kaay gii di réew mi xëy fësal yéene kaay bii di yor yor yéene kaay gii di yor yor agrégé de droit yi homme politique yi avocat yi ak société civile yi nee nañu mbir yi bu leen a matt la kon ñoom ñëpp xam nañu waa DGE ndax dañu gis ni dogal bi jël lànk ne kon duñu jox fiche de parrainage kii di Ousmane Sonko loolu moom teguñu ko fenn noonu la ko yéene kaay gii di yor yor xëy fësale yéene kaay bii di Sud Quotidien yéene kaay gii di Sud Quotidien moom dafa xëy sax laaj bëgg a xam suñu administration bi lan la ñuy suyee jamono ci ndax ñoom lañ doon xaar si ñoom mooy ak mandute te day jaaxaanaay bañ a far fenn waaye dañ gis ne fu mu toll nii ña ngay wane seen péete jëmale ko ci gouvernement bi lé tax yéen kaay gi Sud Quotidien xëyte ji dalle ci amal ab taxaw seetlu geneen 24 heures Cheikh Alassane Sall la dalal moom mooy président coalition Jàmmi Réew mi nekk tamit candidat ci élection présidentielle 2024 yi dëgmal ci laaj ak tontu gi dox ci diggante mag suñu naatangooy moom ma ngay wax la nga xam moo di programme am ak fa nga xam fu la bëgg a jóge mel ne Sénégal bu yàlla defee kon mu dégg bi ci élection yooyu de yéene kaay bi di Libération Barça wala Barsaq Ablaye nee nañu dafa am ab gaal goo xam nga yeboon ci solo juróom-ñetti fukki doomu aadama ñu si bëri ay jigéen lañ ak ay tout tànk gaal googu nag dafa réer fukki fan ak juróom-ñaari ngi nii ñu ngi koy wër waaye mënuñu koy teg bët tax Boubacar Seye yëkk ay kàddam kon di sàkku ci gouvernement bu Sénégal
mu jël ci ay matukaay ngir sauver xale yooyu li ak jigéen yooyu noonu la ko yéene kay gi xëy fësale samedi nag di ñu génn am lu si tolloo koy junni ak ñaari téeméer ak fukk benn doomu aadama yoo xam ne ni Sénégal gi lañu bàyyeekoo teeru nañu fële ci Espagne yéene kay gi moo xëy fësale ba ñi nag seen bëgg-bëgg moo doon dem fële ci Espagne waaye ñi leen yóbbu dañ leen ndax ñu ngi leen mujjee indi fii ci Ngor ñe si def ñu yóbbu leen fële ci amu mu nekk nag mbir moo xam ne ni ab taxaw seetlu ku yaatu kuy libération def ci mbir mi le quotidien sax génnagul tefes yéene kay gi di le quotidien ci loolu da xëy dellu si waat nee na toll nañ si ëpp na lu tolloo ko junni ak ñaari téeméeri doomu aadama yoo xam daanaka dañ leen débarqué nañu fële ci archipel bu Îles Canaries mu nees nañ wax ne mucc nañ fa daal noonu la ko yéene kay gi xëy fësale ci jamono judi rek am na ab gaal koo xam ne nii ma nga teeree fële ci amoo 4 noonu la ko yéene kay gi xëy fësale Soleil lam ñu dikke vente aux enchères mu soxal mbiri Léopold Sédar Senghor ay mbiram moom lañu amoon yéene jaay fële ci France waaye président Macky Sall moo ci teg loxoom nee nag loolu kenn du ko jaay saako na daal ci ministre bi nga xam ne nekk wàllu culture gannaaw bu ma ko yéene ci France mu dem wax ak ña nga xam ñoom la mbiri ñoom ñooy jaay mbiri ñu wax daal naka lañ ko mën a jaayee Sénégal ndax jumtukaayu fa Léopold Sédar Senghor Sénégal yi yittewoo nañ ko noonu la ko yéene kaay kii de la Soleil xëy yéene bi di stade la mu yittewoo waaye wax ci sunu kayda yi ak seen taxawaay ci weekend bi ku ci mel ni Lamine Camara moo fa dugal bi boo xam ne ni mara d'Italie ba fu mu toll ñu bëri ñu ngi koy coow Boulaye Dia aussi wane na boppam ba seen attaquant sénégalais gars yi daal ne weekend bi daal weekend la boo xam ne nii weekend daal bu dox la ci suñu gaynde yi noonu la ko yéene kaay kii di stade xëy fi suñu lamb ñen la face à face du dox ci diggante Ama Baldé ak kii di Modou Lo waaye face à face boobu la finalement mu juta maanaam nu war a neexewu ko ndaxte kii di Ama Baldé dafa jël dogal kon daal di du mooy sa face à face boobu li ko waral nag moom Amadou Ba mu ngi ci indi ay leeral ci yéene kaay kii di suñu lamb mangoog fës na Seydina Omar Ba ñu ngi lay jaajëfal am mbégte lool ànd ak yow ci xibaaru suba si dañ ci dikkaat incha allah na mu gën a yaatu Allah Allah ilaha illallah Cheikh Ousmane Touré borom sifaawu joni joni nekk fii ci Tivaouane Peulh cité Apix Kër Massar Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi borom sifaawu joni joni di borom xam-xam ba nga xam ne ñépp ko nangul ci wàllu ñaan ak faj jàngoro yi doomu aadama mbokk yi numéro Cheikh Ousmane Touré mooy 77 767 57 11 Cheikh Ousmane Touré andi leen sunguf sa nga xamante ne bii juróom-ñaar fukki jàngoro lay faj ci doomu aadama muy sifaawu joni joni di faj hémorroïde ulcère coli siti wala diabète impuissance sexuelle wala rhumatisme ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange di anti choc wala cuuraayu seytaane bii nga xamante ne bii moo gaaw ci ko seytaane jàpp mbokk yi Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi andi leen crème de massage sifaawu joni joni di crème ba nga xamante ne bii day yokk sa kattan ci wàllu sëy yéen ñi amee jafe-jafe sëy da lay jàppale ci sa wàllu kattan ba nga yëgaat sa bopp bu baax a baax ak Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi borom sifaawu joni joni borom crème de massage yokku kattan di la fàttali mi ngi fii ci Tivaouane Peulh cité Apix Kër Massar nee naa la képp ku fi ñëw mbaa nga jokkoo ak moom sa jafe-jafe jeex takk